ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ñun waa au niveau de la coalition Benno Bokk Yaakaar mais gis nañu ñun waa APR surtout ñenn ñi ñoo xamante ne ñoom jàpp nañ ne APR ñoo ko moom jàppeel ne APR seen ndono la nekk fekk ne xam na bu nekkoon ñoom kese APR du egg fu mu yegg tey gis ngeen tey journaux yi ñu manipuler leen une certaine presse bien sûr jël ay propos ñëpp seetaan nañ keroog émission boobu def le premier ministre gis ay propos yoo xam ne wax na ko mais tey ñi jël ko génne ko ci contexte am pour man loolu rafetul parce que nag bu leen ñu tax a wax ci mooy avant émission bi am na lu fa xew ci plateau Maïmouna Ndour bi am na koo xam ne ñëw nañ fa jàpp nañ ko mu fay wis ay saafara mbir bi ñaaw na trop jàpp nit ne mooy financé Sonko France daal di xëddeen jàpp nit ne il n'est pas loyal kenn musu koo jàpp mu def naka su dul noonu jàpp nit ne du APR authentique te bu mu fi nekkee ba léegi dafa yokk wàññiwul jàpp nit teg ko ci deram bi lu nekk alhamdulilah nag nit kooku war na sant yàlla parce que des na rek ñu ne ko peut-être dafa luubal mais alhamdulilah kenn mus koo jàpp ci luubal kenn mus koo jàpp ci nekk ak jigéen comme ñenn ñi ñoo xamante ne tey ñi ngi nekk ay candidat parce que seen vidéo yi gars yi yor nañ ko kenn mus koo jàpp muy jow président kenn mus koo jàpp muy def naka su dul noonu pour man candidat présidentiel du yëfu caaxaan il faut que ñu arrêté nag bu ngeen arrêté wul dàqu leen ñoo xam gën ñoo leen xam presse gënal leen ñoo yor ay dossier parce que nag lu tàng jër yor nañ ko seen loxo te boobaa dinañ ko divulgué te leneen li mooy bun sama mag nga sama xarit nga man ak yow xamante nañ hôpital américain ngay fajoo chaque semaine pour man gën a gars yi buñ la dugal ci yéen nii bàyyi leen ñuy xeex seen xeexu bopp leneen li lan mooy ñu ngi leen di mayaat chance ngeen delluwaat ginnaaw ci seen xeex bi bu dul loolu mbir mi bu nekkee xeex rek ñun xam nañu nañuy xeexee te yor nañu élément de langage te yor nañu loo xamante ne buñ ko teg bés buñ ko génnee ci réew mi yéen ñooñu di wax da ngeen di dellu fi ngeen jóge woon wala ngeen sangu seeni mbàjju parce que nag xam nañ leen de mais nag dafa am lu dox suñu